asalaamaaleykum mbokk yi li am marché la boo xam ne Sayxuna Sylla Xéewal moo ko defal Serigne Saliou Njurul jàmbaare Serigne Saliou ja bàyyi joxe waxtu takkusaan def baax yaal bay bëgg a ñaan laa jot ci ab tàgge bu naan ma def na Cheikh Saliou Njurul inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun commercial man Sayxuna jàmbaare xel ko moom Njurul Cheikh Abdoulaye may waajuram moo ko tuddee Cheikh Sall kam juróomi at ak yàllaam dem daara bay baa ko dalal Serigne Souhaïbou yëggu fa bàyyi jëlaat ko yóbbu fa Serigne Matar ma jàngi fa Daaru Salaam nañ ko toxal foofee ba tey yëggu fa Cheikh Abdoul Ahad joxaat ko Cheikh Souhaïbou dañ na sooga Cheikh ay coono Cheikh Saliou Njurul ba mu wàccee Cheikh Abdou moom yëbal ko Cheikh Sall turandoom moo ko yebal mu ne motoom Furxaan fa mbaakool la doxal mbaakool dem ba fay tari fukki yi si beqeem sori bala ma koy jàngal ko de faatu Serigne Saliou jabal ko ko Serigne Saliou Mbay longoor mu seet ko dooro wey fa kër ma ñaaw si Abdou Say tu mokkalam daal koy wutal kayit mu bindu kaamilam bu set rafet jébbal sangam dellu binaat am ñaari lam yët ko mu daal di koy tuxal daare Serigne Mbay si moor la bindi waat kaamil yu wóor juróom yi mujj ñaar ya buur fa kër ma ñaaw lañ ko limal juróom yi mujj ñaar ya buur fa kër ma ñaaw lañ ko limal foofee la jànge xam-xamam ba lépp bu del si jëf sangam laaj ko ndigal lu mu ko joxam mooy te daal di koy jëfal ca saal yabal ko fa Njurul mu jàngalee ko yar xamal nagaañi yoon wa ni jawal ba xam ngërëm Cheikh Saliou Njurul moo daal diggante soxla ya diggante tool ya donga ya ko laajte ma ñàkkoon ya xam na Serigne Saliou Njurul itam di lépp mooy bégal aw suróonam da koo jaral jaayante gam def la matal ci gépp fànn saa Njurul parce que yéem na kuy xaram lu sëñ bi bëgg bakkanam bala ca gar lu sëñ bi bëgg bakkanam bala ca gar rëy na ngërëm ba yaa ko seere saa Njurul parce que yéem na kuy xaram lu sëñ bi bëgg bakkanam bala ca gar rëy na ngërëm ba yaa ko seere saa Njurul liggéey ya tax musul taxaw di laaj mi neef ne seex si xew nekkoon tunaa bu ne taxaw na fa Serigne Saliou Njurul def ci tukkeem fukki atam wan ginnaaw soobu ngiram daara di jàngale yaram lu mbay ci bëgg borom Njurul ñi mel ne xaddi ak ndigal joxeem nga daawu ko gëjël lu tay lu mu gën la andil borom dagan ngon ci bingal bay fal bu dëggal la jureel gamoo ko jaay jëndëg na mel musul la wàcc saahineel parce que yéen na ñam dëkkal yónni ñi sax moo daa ko dox donga yemoo fu mujj wax lu Cheikh Saliou Mbacké wax di tàggu dafa fa waa Njurul taaw ma sëñ Cheikh ñëw nga def jëwriñ ju mag fa moom di jëf xëy ci kër gaa tax nga saf donga yi Cheikh Saliou Njurul siyaar ba yaalum jëwriñam mbàcce ngi góob yaay jëwriñam mbooloo ma yaay yeewe gërëm del si wax ak sëñ Cheikh yëgal tey jii ngi dem bàyyi ko mook murid yi ñii duñu foog ñëpp a ngi jublu mook penku toog ñaan yàlla fay la saa Njurul tey jii nga dem bàyyi ko mook murid yi lii du luñu foog ñëpp a ngi jublu penku toog ñaan yàlla fay la saa Njurul Sëñ Sylla Xéewal Sayxuna xadmul tasamta rabbuna ñaan mu teral ahmaduna yeneen ba daam na koy bigal Sëñ Sylla Xéewal Sayxuna xadmul tasamta rabbuna ñaan mu teral ahmaduna yeneen ba daam na koy bigal